xibaar yu wér te wóor ca tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo. jërë ngeen jëf ci ànd gi ak ñun ci chaîne bii di Buzz 221 HD. Toussaint Manga directeur général de la loterie nationale du Sénégal LONASE moom mii di daan nañ koy àtte par défaut le 13 mai 2026 par le tribunal correctionnel de Dakar. buñ sukkandikoo ci quotidien Les Échos moom mii de ñu ngi koy giñ des faits présumés de diffamation et diffusion de fausses nouvelles suite à une plainte d'Alioune Ndoye maire de Dakar. Au terme des débats, la partie civile nag daan na réclamer 500 millions de francs CFA en dommages et intérêts pour des accusations de mauvaise gestion diffusées sur les réseaux sociaux. Le parquet, quant à lui, daan nay rëkki nag li ñuy wax application de la loi pénale. Le verdict ñu ngi koy xaar pour le 10 juin 2026. À l'origine de cette affaire nag toujours selon Les Échos, Alioune Ndoye ci boppam reproche à Toussaint Manga une publication qu'il a fait sur sa page Facebook et dans laquelle il l'accuse d'avoir fait une mauvaise gestion de sa commune. C'est la LONASE qui nourrit sa fille qui aurait gagné des milliards. D'après Toussaint Manga, celui-ci ajoutait que la commune de Dakar Plateau gagnait sur chaque centime de la LONASE et qu'il a refusé de se mettre à table avec eux depuis un an pour une discussion afin de trouver une solution. C'est suite à ces accusations mensongères qui ternissaient son image, dit-il, qu'il a traîné en justice. kon loolu mooy li nga xam ni daan nay dox ci diggante Toussaint Manga ak Alioune Ndoye ginnaaw ay tuuma yoo xam ni Alioune Ndoye ci boppam jàpp nañ Toussaint Manga daf koo yëkkati teg ko ci kawam. loolu kon moo tax mu daal di koy yóbbu ci yoon ngir topp ko ci loolu nag mu koy laaj kon juróomi téeméeri millions yoo xam ni war na koo jox ci wax gi ko waxal lu dul dëgg. ndax loolu Toussaint Manga xam na ni LONASE mooy dundal doomu Alioune Ndoye boobee ginnaaw centime boo xam ne LONASE gagné ko nekk maire bu Plateau boobee nag daal te Alioune Ndoye jiite ko dina am lu mu ciy gagné ak tat boobee ba tey nag daal muy wax lu mat at a ngi nii nanguwul toog waxtaan ak ñoom ak tuuma yooyu mu yëkkate ko ci kawam. moo tax kon moom Alioune Ndoye mu daal di koy yóbbu ci yoon di ñaan ngeen abonné activé ko notification bi te aimé vidéo bi jërë ngeen jëf.